Un combat royal, un événement royal. Baye Ndiaye et son label Albourakh Events ñoo fas yéene amal le combat royal war a dox ci diggante l'actuel roi des arènes Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès le fils de Double Less. Ce sera le 5 avril ca Arène Nationale. Drapeau El Hadj Malick Gakou, ancien ministre, président du Grand Parti. Combat spécial ba moo war a dox ci diggante Doudou Sané ak Pape Mbaye. Albouri mooy daje ak Pape Thiam. Gakou 2 war fa jàkkaarloo ak Kaw Gourdin. Xeeru Ngor war fa jëflante ak Vite Fait. Fils de Sadio moo fay daje ak Kéwel. Brigal moo fay daje ak Sabokal. Fils de Mbaye Gueye war fa bëre ak Mbaye Diop Safara. Fils de Doudou Yaye Kati war fa jàkkaarloo ak Mama Lamine Junior. Boyka mooy jëflante ak Modou Anta numéro 2. Événement boobu nag ce sera retransmis en direct sur Canal Plus Sénégal waaye nag ci 48 pays d'Afrique. ñu ni nag les autres continents Europe Amérique Asie mën nañ ko seetaan ci pay-per-view 20 € rek la ñuy fay. Un spectacle en son et lumière moom la ñu prévoir ci bés boobu waaye nag animation bi ki koy assuré mooy Titi la diva ak yeneen surprise. ndax du rëy événement inédit au Sénégal. gis nañ ci nga ànd kii ko bëri combat bu metti yàlla defal ko ci ndam. waaw alhamdulilah moom xale la boobu la leen dem koy ñaanal rek suñu borom musal ko si cat rek ak laam ba lépp lu mu bëgg pour am rek suñu borom àggale ko xale bu baax la wax dëgg. nga seetaan si. waaw non dama seetaan si moom dama bëgg waaw même yéen a mais toog nañ toog rek xam nga ñun avant ñun amateur woon te dañoo bëgg la moo waral ñu ñëw rek ñu gis sa waa ji bi mu jógee tolof tolof yi fan yii ñu gis ay vidéo yu bees mais ni mu ngi sant yàlla mu ngi commencé coppi muy poxlaal. waaw non ñu ngi sant yàlla bu baax ñun moom loolu la ñu doon ñaan yàlla am ak wér ba mën a delluwaat say entraînement mais xëy na vidéo yi fi télé rek waaye mënoon na ñàkk pour mu génn xam nga waaw mënoon na bàyyi ba si kanam daal wax dëgg yàlla xam nga waaye nag sant yàlla rek xam nga ñun moom xëy na ñu bëri bu jàppee ne du ñëwaat xam naa looloo tax rek mu génn vidéo yi pour wane ko dalal xelal ay supporters xam ne moom mi ngi si jàmm yàlla mi ngi may tam bu baax waaw loolu rek daal mi ngi si jàmm te yàggatul dara incha allah combat bi yëngal réew mi le 5 Modou Lo Sa Thiès. waaw non combat bu neex la combat boo xam ne dañuy ñaan yàlla rek fee bi say jàmm rek ñu jeex si jàmm xam nga mooy comme li ma wax rek ñoom ñëpp doon réew mi rek kële meer benn rek waaw kële ñaanoo ci kenn. ñaan moo ci kenn waaye daal en tout cas daal combat la boo xam ne pour toog nga xaar wala yor sa téléphone lu la neex nga wax wala ngay waxe far nga waxe woo xam-xam mën na ñëw fii def waaw en tout cas daal combat la boo xam ne ki koy perdre si biir géew bi la koy perdre ci dernier minute. si biir géew bi bu dugg see stade ay nante lu bokkutul woon si yaramam combat yi ñëpp waaye li si biir stade bi la waaw ci tëkkalam rek waaw foofu lay perte la ñi taxaw nag di wax naan félicitation pour Sa Thiès ñi naan mbir mu daanu ñii di wax kon daal mbir mi mën nañ ne tey raxul xëy na yow d'après yow la nga gis. maanaam day am loo xam ne moom bu la ko suñu borom wane sax waroo koo jiit. waaw mu la suñu borom jëfee suñu borom waaw maanaam tey am na yoo xam ne secret la am na yoo xam ne nag mën na la génn maanaam loolu lépp ñoom dañuy teel a wax waaw te nag am na loo xam ne bët yoo xam ne am na loo xam ne bu ñu ko déggee gis ko rek loolu day yàq daal li may wax fii kaay yi mooy ñi gën a xam li ci waxee li ma wax day jeex li ma
waaw na gën a góorgóorlu loolu daal la xam. loolu junj la na gën a góorgóorlu. waaw na gën a góorgóorlu rek. waaw na gën a góorgóorlu te doy na waar daal xam nga man moom. mooy comme li ma la wax mënu ma wax ndax ñaari côté yëpp am naa si ay nit ñu cadre comme ñoo xam ne sama wëlëre leen muy si côté Fatou muy si Modou xam nga man lu rafet rek moo ma wax mun nga wax loo xam ne tamit day gaañ benn en tout cas daal comme liggéeyu ma si dama leen ñaan ñëpp jàpp rek ak nga xam ne bis danañ indi fii mbër ñu ñu ngi lay siyaare. delloo siyaar bu baax a baax. naka waar yi. waaw sant gërëm yàlla ak yonent bi. duñ ne loolu duñ wax lu la fi andi. waaw ndax say poulain ñooy bëre tey. waaw samay poulain ñooy bëre. waaw ku si mel ni Alpha Këlam. Alpha Këlam. Maxa Cembe. ku si mel ni tamit Zumbu déranger. waaw di leen ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. waaw. parce que ñu gis boo xoolee ñoom ñëpp mën nañ ne Ndakaaru la Maxa Cembe mu ngi benn tali Zumbu ñaari tali kee mu nga Grand Dakar. waaw tey jii yëpp benn loolu mooy NCB. loolu day firndeel NCB bi rek. waaw jeex na noonu la demee nag. Dakar bi yëpp ah. waaw gars yi nañ gën a ñëw ji jàpp si combat booy. pour xam nga ñu gën a def mobilisation. waaw parce que ñun loolu rek lañ am suñu amee mobilisation am nañ lépp quoi parce que booy am nañ talent am nañ jom am nañ fulla am nañ fayda te nangoo nañ entraîné di leen ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax ñun ñëpp ñoo far Dakar bi yëpp aju amul xaar ma yàlla quoi waaw ñu ngi bëggee ñëpp di waaw di wax retour Boy Dakar bi léegi rek incha allah. waaw foofu laa bëgg a ñëw sa combat bi mu avorté boobu ba tey duñ ci dellu si waat lu waroon am la am na. mais boobu ak tey est ce que ñu ngi woote waat. waaw ñu ngi may woo ne adversaire yi ñu may proposé moo arrangé wul waaw parce que tey jii nii du ma def samay performance ba toll fu ma toll ñu ma jox ñoo xamante ne ay 5 combats la ñu am ay 4 combats. waaw léegi dëgg la. mais ñooñu su ma la waxoon tey jii yow sax sa xel du ko nangu. waaw mais su ma la waxoon adversaire yi sa xel du ko nangu quoi. moo war a tey rek il faut ñu toog ak suñu staff xool fu ñuy teg suñu tànk bu baax a baax. ba beneen ndog-ndog bu ñu dalati. ñu xool nan lañ defaree suñu carrière quoi parce que yàgg nañ ci làmb yàgg nañ ci. waaw loolu la quoi. loolu am na solo. waaw maa ngi lay kontaanee. waaw kontaan si yéen tamit bu baax a baax jaajëf.